ñu ngi lay delloo ziar bu wér Bamba di wax ñëpp déwénati di wax ñëpp aussi ñu baal ñu àq di ñaan yàlla ñu fekk koy at yu bëree mu ànd ak wërsëg waaw ku ci nekk loo bëgg moo ko xam ci lu baax yàlla na ko yàlla defal yàlla na ñu fekkee daal ay at yu bëree ba pare di jaale ñoom Bathie Seras Saliou di jaale ñëpp di jaale monde làmb di wax maire bi yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na ko yàlla jégalay bàkkaar fi mu jugee fu mu jëm ñi yàlla na ko gënal fuuf waaw dinañ ko fekk ji nag yàlla na yéex ñoo fi des pour ñaanal ko bu ñu sonn te di ko ñaanal ndax waajur dafa sori surtout waajur bu jigéen donc nañ ko ñaanal bu baax a baax loolu rek lañ ko deseel loolu kase lañ ko deseel ñaanal ko di koy tarbiyu dañ koy continuer di koy tarbiyu ndax fi mu nekk ni moom mu ñuy gis mu ñuy ñaanal aussi te xam naa ni que du bàyyi ay doomam ci ay ñaan donc lu ma leen di wax rek ñoom bàcc mooy continuer leen di ñaanal seen yaay bu baax a baax incha allah. mais sa diggante ak Bathie defe naa ni sa diggante ak papa sa digganteem ak sa papa la woon ba tey jii mu ñëw ci yow. ah non moom sama papa doom la ko jëlee woon donc lu may jàpp damay jàpp ni sama frère la rek waaw donc moom dafa foog ni que dama ko jàppal dara ci lu jot a xew mais billaay wallaay jàppalu ma la dara man lu ma jàppal nit dara xam nga lu am rek en général lañ naan su antoo yàlla la su antagul rek waaw mooy loolu donc ñun dañoo gëm yàlla bu baax a baax ba lépp lu ñu teg rek dañ koy nongu ba ci rëg-rëg booy ñaa bi amul sax yàllaa ñu ko teg dañ koy nongu njëkkoon nañu ko teg le 1er janvier nongu nañ ko tegaat nañu ko dañ koy nonguwaat ba bés bu muy sotti yàlla rek mooy décider su bëggee ni combat bi dina am te bu soobee yàlla suñu borom xam naa ni combat bi dina am ñuy ñaanal rëg-rëg rek tan ba ñu yegg ci incha allah. mais metti na di waaj journée ba dara desatu ci dara ñu ne benn mbër bi blessé. non àdduna moo bindoo noonu dara yombul ci àdduna waaw lépp xeex la te lépp jàngat la am na ñuy wax naan la vie est une école mooy dañuy dund di jàng àdduna di ñu jàngal donc lépp lu ñëw rek ay jàngat la lépp lu am nañ ko sante yàlla xëy na su amoon drame am su boobaa looloo doon gën a garaaw donc su dee yàlla nii la ko defee nañ nangu ni lii moom nii la waroon demee. am na ñu ne bi jamonoy paa bi li raaroon na comme journée yi di yàqu te ñu ci bëri comprendre luñ. non journée sax daan na yàqu. journée daan na yàqu. 24 heures avant sax làmb. dal na ko Tafa Gueye defe naa Mohamed Ali ak kan Manga sax. daan na am du lu bees. nañuy ñaan nag mu gëj fi am ndax investissement dafa garaaw. da ngay jël sa xaalis investir ko ci dara. di xaar retour d'investissement. donc loolu foofu lu métti bi xëy na fa la ne. mais moo tax ma ni lépp lu am rek nañ koy sant yàlla. donc yàquwul. lu tax ma ni yàquwul mooy ñi ngi dund. yàlla nañ ko fekkee. ba bés ba. mu doon bés bu dàq ci journée yi. stade bi fees dell loolu la ñuy xaar. sponsor yi gën a ñëw. ñu jàll ci leneen. ndax même mbër yi seen wàllu bopp. xam naa ni sonn nañ. waaw parce que kenn ku jot avance ba sa avance mat sëkk. ngay xaar bés bi pour bëre. bëgg jot sa reliquat. ñuy repousser loolu di ko repousser ba kañ. waaw mi ngi noonu. ci benn côté sax xanaa man maay denc sama xaalis. ndax reliquat bi dama ko war a génne. donc mbëri ñooy gën a sonn ci loolu en général. mais dara comme d'habitude rek. ñu dañuy nekk suñu liggéey focus ci bu baax a baax yeneen événement yee ngi fi le 29 nag yàquwul ndax ama neex ñaa bu ndaw ci la ñuy bëre 3e journée claf bi ci la waaw donc yaawu jaal mii ci lay bëre ak japonais bi waaye bàyyi bis bu ko japonais bi jàppee non journée bu neex lay doon bu soobee yàlla ñun moom daal dinañ ci def liñ ci war a def xam nga dinañ ci def Boy Dakar déjà ci la war a bëre gaaro gaar
waaw ba Boy Jaxaw aussi. ci la war a bëree moom tamit. am na yeneen combat yoo xamante ni ñu ngi ci biir 3e journée CLAF bi. ci lay bokk. donc ñi dox ñëpp rendez-vous rek incha allah le 29 balaa loolu le 14 bii rek am nañ benn face à face samedi ci 2S. incha allah yaaw ñëw xumbal. macha allah mais le cas de Bathie nag. non Bathie incha allah comme ak li jot a xew. nañ ko bàyyi. de façon lu metti moom ñëpp lay dal. mais na ko sante yàlla. xëy na lu mu wax am noo am. combat bi lu tax taxawul. yàlla xamoon na ko bu yàgg. lii nii. tegtal la. donc nañ ko sante yàlla. fu mu nekk ñi su ko jëloon. lan lay def. waaw day toogaat rek. xëy na dina ko bëree. waaye du ko bëree ci sagoom. donc nañ sant yàlla ci loolu. incha allah. saison bi. mi ngi jeex. waaye mi ngi ibbiwaat. soobee yàlla dina am adversaire. incha allah. gis nañu benn xale tamit boo xamante ni gis nañu ay combat mi ci bëri da nga ko tëgg muy xale bu ci mel ni Prince. ñu jéeg-jéeg gis tamit nga mel ni ku ko bàyyi keneen tëgg. waaw non xam nga làmb moo bindoo noonu. promoteurs yi bëri nañ. te wërsëg yàlla da koy jaarle ci loxo nit ñi muy dem ci ñu mu war a dem. donc wërsëgam. jaar na ci sama loxo ba muy bëree dernier combat bi ak Modou Anta. jàmbaar tëggal na ko. léegi lu ñu leen di ñaanal rek mooy waa jàmbaar Mansour Ba ñu am une réussite. yéen a ko libéré. waaw non du question Prince man moomu ma ko xëy na dama ko doon jàppale. comme ni may jàppale ñu bëri. donc noonu gase la. ni ma doon jàppale anamu sax Alioune Seye. noonu la. Lac de Guiers mi ngi nii toog. donc affaire yi moom noonu la rek promoteurs yi dañuy gën a ñaan ñuy gën di bëri. et puis combat yi. espoir yi bëri nañ champion yi bëri nañ. donc dara jeexul daal maanaam. tëj benn promoteur mënul tëgg ñëpp. donc suñu amee yeneen promoteurs yoo xamante ni ñi ngi tëgg. loolu day gën a neex rek. xale yi dañuy gën a am emploi. xam nga. su doon benn promoteur kase la. kon doo dégg 6000 licenciés. xam nga. donc promoteurs yi nañuy gën di bëri. et puis ñoom tamit ñuy gën di am di chance. di am ay avance di am ay combat. parce que avance su duggee ci kër rek. xamal ni que mi ngi dundal njaboot. ay mbokk. ak ñeneen ak ñeneen. dëkkandoo yeeg lu nekk. seen teraanga ci la ne. donc ña leen di ñaanal rek ñuy gën di am avance. ñuy gën di bëre ñuy gën di occupé wu. ndax suñu occupé wul tamit def leneen. te balaa ñuy def leneen nag nañ leen ñaanal ñuy bëre. Lac de Guiers champion bi. waaw. koo koy jox Tapha wala. Lac de Guiers. Lac de Guiers Modou Lo lay laaj. kan Modou Lo lay laaj. Modou Lo lay laaj non. Modou Lo lay laaj. ah waaw. mais pare nga pour lool. ah waaw. te du Modou Lo lay laaj. waaw. combat royal kan la naqari. moom de benn jour nee na kenn du ko ñam di ko ñamaat moom. ah en tout cas daal Modou Lo lay laaj dégguma mu laaj keneen Modou Lo la bëgg. léegi pare nga pour loolu. waaw mais est-ce que Modou Lo bëgg na. ñu laaj ko la quoi. laaj leen Modou Lo non moom bëgg na. moom est-ce que Modou Lo léegi nag Modou Lo ngeen di dem taalal micro bëgg nga laaj. ba mu tontu. waaw su boobaa ñu soog a wax. ma bëggee naa. jaajëf fi mu ne nii tamit aussi yaa ngi ci wàccaay. sa combat ñëw na ba pare tey jii lan ngay wax ci préparation boobu ba léegi. gis nañ la yàgg waa équipe. préparation comme ni ko gars yi waxee rek di ñaanal mbëri fi am combat yëpp yàlla may leen dem. xam nga Baye Ma Ndiaye. xam nga waaw man moo war a bëri xam nga suñu borom si ñu may dem ak waa Géej waaye yëpp kenn képp ku am combat rek suñu borom ñaanal la may leen dem quoi parce que lii famille la. man mii di wax yow mii ba may nekk fii nii laa toll comme booy bi. ñu ñëw ma tàggat ay Alioune Seye yii ay Madji lépp lu nekk si man. noo def si man moo tax combat bi xam nga amul leen lu ma si communiqué amul leen lu ma si wax dama jël lépp teg ko seen loxo. suñu ne ma jaaral nii ma jaar ni suñu ne ma bàyyi ma bàyyi. ma ñëw takk ngeen ma ñëw contact rek laa si am jëmmal. billaahi waaw suñu mag la ba pare ñu yéene ñu nag. waaw am suñu xol bu rafet. Lac de Guiers xam nga Alioune Seye Madji man fii ma doon téye fii gos ma nekk booy bu ndaw bëriwuma sax mbapat. waaw kon tey bu demee dem itam ñu taxawaat tey. du ñu assisté waat ñoom ñoo baax rek
mais bii ba lak nooyal na ko. non mu kii du mos a nooyal. day métti rek mosu ko nooyal. ndox yi da ngay naan mu koy nangu. ngay naan ndox yi mu koy jël si yow. comme noonu rek du changé. déedéet ndox du bàyyi yoonam. waaw. mais maa ngi lay kontaane. waaw ñu ngi lay fay yow. ñu ngi lay fay borom baax nga. yow da ngaa bokk si làmb. waaw. Bamba. ah. kon su bëggul ñu sori de. loo yow. yàlla baax na. ama neex. waaw ama neex di ko wax moom mu xaar rek. ama neex moom leen laa koy ñaan moom. mi ngi ne. ah su bëggee. ba bala ko ñu ko garder. di ko jox mu lekk ay miswi muy naan. di koy sécurité bu mu dugal dara ngir gëra jàpp si rek. bul dugal la. am soo taay ni ko meen dama sonn jàppale ma rek bro. let me tell you something ni ko. am soo taay meen. yeah am soo taay meen. gëra soo yëg nañ lépp. non dugal na ba résulté ko. c'est résulté nañ ko mais dama bëgg xoolal lépp loo bëgg rek gëra. li ngeen di wax ni lan moo la ci wóor yow. ama neex su bëggee sax moom. waaw. mën naa ko boole sa cek-cek ñu koy doxal léppam moom na tëdd yeewu am jàmm dem entraînement ñëw gars ma dama sonn quoi waaw 1 an ma toog 1 mois 6 mois gain mooy loolu nga dem waaj ñëwaat gain métti quoi sama supporter rek man namm dañ man namm ngeen mu ñaam di dugg si géew di ko ñaanal jàmm ama neex instant bii nii jàmm rek laa ko ñaanal salaam ba jour si incha allah amul leen lu ma koy ma ñaanal jàmm rek am na lu mu la dencal non waaw